Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul bu defan sukk ak cuune duñu wan ki ñuulu dolle da xëju cim nen soxna Jaara la ñuulu masula julli te jàppul masula julli te wildul loola kay sangam tuubal daldi wër këram buubal nuy jaayi dëkkandoom nu ji yekk jigéenam soxnante njaayi mbokkam saalam so maaram loola wal sëriñ Gaawaan sëriñ Gaawaan rekki bambay jaamam jam falla jam baatin bambal kami xaadam jog ngeegala jébbal jaalan sa dem rooti donga ye xayu toolam soxna Jaara moo sellal donga yemu daa rootal seen jeneer ba moo niisal sawu faal moo jëfal ba muy leeral moo taxi dëndam yaa nguy jib yépp naa jëf jël bamba mooy néeg ba Seex Ibra di lamp bay leeral ala jéemay Maamoor Jaara un momento muito difícil nada Katemba na Proxaan kaw estava muito difícil yawo Katemba luz Katemba que tempo Proxaan yarabo un matu serado mas niki sing Maam Jaara Buso na medicine tuba itena fé itena também vontade itena também coragem e fica com seu marido Mamour Anta Sali Mbacké aw sundi yesu bu digal lina Proxaan bono waje também manga de mingeris king korna alquran toke scrivil tawaje ka jubil ete sina alquran ete kun sal di base toke tan korna alquran ete waje warake ka ba kornal pa gindi spirit na prof di ko may korna alquran ete scrive alquran à partir di Baqara alif lam mim zalika alkitab la rayba fihi hudan lil muttaqin lakata kunza toke ka ba alquran nakil sura ka tafala qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi suduri nas min al-jinnati wan nas tawajjah kana jubil ali talibis muridis musulman sabeng qui say de tout le part du Sénégal qui say de tout le part du monde avec Mati es grande ziara e si maso mel so bokk diñu ko no pudi kontabos sobre di histoire di Maam Jaara mame di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul padi historia e ci di mas Jaara male niyo ke siyaare ke hol yaa ngi ru yaa ngi sun cër yaa ngi lillaay male niyo ke siyaare ke fi yow xol yaa ngi ru yaa ngi sun cër yaa ngi lillaay Jaara yaa jar siyaare de la bisuku tey jox ay xaddiya lillaay ngir Maam Jaaratulaay fii doo jëkk karaam isoo kay leenam koo feela daanane moo taxoon musul leenam bu guddee mu dem diiwaan baaxal di waxtaani naan ta koo feeg leer ya moo taxoon musul leenam lee yónneen bi ñëw di ko mu mel ni kiimaan mu ran këy ngeniil ndax ngoola mu teewal saamaan muy wool ay jabar ak naa jooju doon demal waar saak doon demal banu soxna saabeek waar soxna Jaara yoom nga ndam te yaa gore maam soxna ba sun maam ji yor borom ngeen li te fiiñul jafe na cib jaam ma sala dox di waxtaani soxna Jaara ma sala dox di waxtaani ma sa jóg di seetaan ma sa wax ba ñeetaani moo taraxal saytaani ma sa dox caag raw sax day leen te jig maasam ci la baa di waxtaanam lool moo di ban xaasam soxna Jaara moo ban géej mbambulaan mu naa wal dégg too bi kenn ku mar mbaas jantu day bañ a waaye wal mi dem na fu ne ngeen di ceebo day gëndale ñe nangoon ña gantu du tee fépp lay dalale ku yabu tex ku yabu bañ bàq baa ngi kenn teewul ñi gëm dañuy teex ndax ngeen ciib jafe na cib jaam ma sala dox di waxtaani soxna Jaara ma sala dox di waxtaani
mosa jóg di seetaan mosa wax ba ñettaane moo taraxal saytaane mosa dox caag raw sax day leen te jig maasam téere baa di waxtaanam loolu moo di ban xaasam soxna Jaara moo ko njiit mbambulaan mu naa wal dégg soo bi kenn ku mar mbaa gànc day bañ a wal waaye wal mi dem na fu ne ngeen di ceebo day jëndale Màggal Porokhane 2025 Serigne Moustapha mu Cheikh Abdoulaye ñëwoon fi siyaare si Serigne Cheikh mu Cheikh Abdoulaye baa ni kenn teewul ñi gëm dañu teex ndax ngeen di ceebo baaw mu wal Serigne Bassirou Naar mu Serigne Dame Atta Serigne Moustapha mu Cheikh Abdoulaye am na ji yamay Maam Mor Jaara yéena jaayi Bamba yéena moo pëg pay jëf moo waral Maam Bamba Abdul la muy jëf yéena waral kër ak buuram yéefali la muy jëf yéena waral kër ak dooram moo tax ab julit war nay jëf te boole koog yéene loola mooy ngir ma dee leen jëf te boole koog yéene ba ñu doo jëkk ak karaam soo kaay leenam kaw feela daanaane moo taxoon musul leenam bu guddee mu dem diiwaan ba aras di waxtaani naan ta kaw fe ak leer ya moo taxoon musul leenam lee yónneen bi ñëw di ko rek mu mel ni kii maan mu rank ngeniil ndaw ngoolaan mu deewal saamaan muy woolu ay jabar ak naa jooju doom demal waar saa ko doom demal banu si soxna Saadu ak waar soxna Jaara yom nga ndam te yaa Cheikh Moustapha Mbacké rango nga pal yu tedd yaa nu jamal jaw fal fara te yaa nu tàggaleek miraam yaa tax ba nuy solit dara fab kaa la teg ca wagg ya Cheikh Moustapha Mbacké yaa nu jamal jaw fal fara te yaa nu tàggaleek miraam yaa tax Cheikh Moustapha Mbacké dégg soo bi kenn ku mar mbaa gànc day bañ a wal waaye wal mi dem na fu ne ngeen di ceebo day jëndale ña nangoon nga gànc du tee fépp lay dalale ku yabu teex ku yabu bañ bàq baa ngi kenn terewul ñi gëm dañuy teex ndax ngeen di ceebo baaw mu wal dégg ngeen wolof new day tàkk bàyyi kuréel yaa tax Bamba moo di ceeba wi tax daay di tàkk bàyyi kuréel dogan ceeba daay di tax bay jëfal di bàyyi kuréel doon te mooy ñey ñax daay di tàkk def ko kuréel ñax gën càll ba sax daay di tàkk def ko kuréel amoon ba ti xol doo tax ne maa di kuréel xam na la mu doon kon mu yuux naa wererer waaye xam-xam yi jafe na ndax wala bëtam dafa jër soxna Jaara mi war naa tax jigéen dafa xaadam moom ki nangu woon xaadam te si kër maaram soxna Jaara mi war naa tax jigéen nangu sëriñam boole cem du kat ak xel si dee mu di yaaram soxna Jaara mi war naa tax jigéen sanal góoram yekk say takkaay di ko jox si dee mu di yaaram soxna Jaara mi li mu am sax jigéen mënu koo jëf waaye nangu ak yéene daana dolli pay kuy jëf kër ba mu teeloon Maam Mor ba fanaane caat tawte moo di sàkkati weñ yi war na kànkaar saate surux yam defal Maam Mor moo waral tabax jiital ak ba sam bu ñuy tooyal kaa ba gaa nga Tuuba yam defal Maam Mor moo waral tabax jiital ak ba sam bu ñuy tooyal kaa ba gaa nga Tuuba tey njàppam laa waral njàngay leeg bu sëriñ yi xeeñoo foofu soxlaal wata muy daw ku nekk ngay teeral ruy ba mu daa jox Maam Mor moo waral kabe suukar koog ya moo di sun kaas yi ndax nguur gaa mu puutar njalla mu daa jox Maam Mor moo waral mu rii sow koy sootu doo baabal soxna Jaara moo jar dew fal bu ciyeen doo baabal ñeenu fa ab liitar boole suukar ak meew noonu soxna saa yora tiitar wal ga mu daa wal moo tax daal yëpp naa kunkang boole kunkang ak kandang bu njëlee ñu naa biñ bañ waram gaa waral mboolem daariiru juxur juxi soxna Jaara moo mën a wal ñëpp a ngi luxi luxi waawal jéggi daaroo ngi fal yu luxi luxi
soxna jaara moo amu xew ñëpp a ngi fan naxi soxna jaara soxna yaa ngi monjana ñax na ñaxi bu sa baali moo ayet tey ñëpp a ngi jàmmaxi keroom daa daw moo tax sul saxaar gi naa rëg-rëg foo soxla ñu jox paasam bootu jéem naa ding dang bàcc njaay tëggati na joolooli génne leen paase waaju bëgg dem gaal gaangi def la paasam bàcc njaay tëggati na joolooli génne leen paasi waaju bëgg dem gaal gaangi def la paasam bu sa baali bi soobee yàlla may were kaanam atraak bu soxlaa dem saña wàcc be kaanam yaa ngi bu ko waxee ku sopp Cheikh Abdou Lahad da ngay wér di am gaay bi màggal Cheikh Abdou Lahad ko def ku demee ne yàlla ay màggal si waat boroxaan barke borom belal maa se leen màggal Cheikh Abdou Lahad Mbacké lépp moom la de moo sopp amadara
Ana waa Saxaadatul Muridina ku jug taxaw ca kaw màggal Cheikh Moustapha yàlla boo gàttu fan maa ngi leen jug taxaw ca kaw màggal Cheikh Moustapha jar na Fédération Saxaadatul Muridina jàmbaar la ana bay faali njureel gi moom na ñëw moo jaay njureelam ga léegi si Xaadim Kebe bi nga xam ne sëñ Mbàkke mu lay toppandoo daa woy sëñ Abdou Lahad lu bees tàq comme jàng ko te fii bàkkub sëñ Abdou Lahad la kon sëñ Mbàkke da ko war a woy bul
Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul